maa ngi sant yàlla bu baax bi ma fekkee lii ku ko fekke nga histoire ak li développé làmb ba làmb toll fii mu toll nii dafa am ñaari tur yoo xamante ne yàlla moo leen boole woon ci biir làmb muy président Alioune Sarr ak Gaston Mbengue di tuddee làmb maa ngi toog ñu tëggee ko Iba Mar Diop boobu président Alioune Sarr mi ngi dëkk rue avenue Malick Sy ba ñu tëggee làmb ja ba làmb ja jeex damaa ànd ak président Alioune Sarr ñu dem ba këram Gaston Mbengue keroog amul lu mu waxul ci président Alioune Sarr ci jikko moo tax ma ni Makan dugal nga bii bu dañ doon football des na 0 minute 0 seconde nga dugal bii ñu gañe coupe bi match bi jeex parce que kii nga tuddee drapeau fekk na drapeau bu ne organiser na drapeau bu ne lépp lu ñu doon def ci làmb ba tàllu làmb toll fii Bira Sène toog nii benn ak moom nii amul lu ci Alioune Sarr deful amul dara ci wàllu ngor digganteem ak mbër yi digganteem ak promoteur yi bu doon dañuy trouver un homme d'état voici un homme d'état boo xam ne bu waxoon yu bari feeñ ba mu jógee ci làmb ba tey jii kenn déggul président Alioune Sarr wax na nangam bu CNG di dox mi ngi noppi bu CNG doxulit mi ngi noppi bi nu defee fédération mi ngi noppi musoo koo dégg ci benn polémique ci benn kàddu lii nga am nag da nga koo mérité da nga ko mérité ci Makan beneen promoteur mënoon na la ko tudde mais du neex keneen mënoon na laa tudde drapeau mais du neex li neex mooy kii fay bor kii moo sa bàyyi seq nañu lu ne président Alioune Sarr amul lu mu deful ci làmb bi muy ñëw ci làmb boobu làmb eggul fii ay 5 millions ki 4 millions sax bariwul ci booba làmb ay 800 000 la ay 1 million 1 million 200 mu ànd ak làmb ba làmb yegg 5 millions mu ànd ak làmb ba làmb egg 10 millions mu dem ba naan 35 millions Manga Tyson c'est lui làmb juree joo fi dégg Moustapha Gueye lim fi tëgg lim fi bëri lépp c'est lui mbër mu ne feeñ na ci kanamam calaf bi c'est lui avec Gaston calaf bi bokkul woon ci règlement bi waaye le CNG moo créé règlement calaf yu bari am na ci làmb ñaata champion d'Afrique la ñu am ci kanamam ñaata champion CEDEAO ci kanamam ñaata roi des arènes benn la reconnaître mi ngi nii taxaw c'est Manga 2 polémique coow bari lu ne ñu wax ko waaye mu ne Manga mooy roi des arènes ñi si des c'est la presse ak làmb ñoo leen ko tuddee ba tey jii muy am Sa Thiès nekk roi des arènes Bira bu dee koy roy ngay wër koy topp ci tànkam ngay wër lu doxal làmb ngay wër am nga ko gis naa ni nga mel ak moom gis naa ni nga ko jàppe gis naa ni nga ko jege tey ji dafa am lu mu doon xeex ñaar la xeexoon bi muy toog dinaa fi fekk toog arène nationale ak fédération bi mu fiy jógee arène taxaw na fédération baa ngi nii tey quelques années après mais yii yëpp ay ambition ma ki projet am la woon kon bis bii ñu jëm mu di dimanche diggante Ada Fass ak Eumeu Sène bu nekkee champion d'Afrique ci kii la Eumeu Sène Yékini Rock Mbalax Tafa Gueye 2 Zallo Tyson Yékini ba muy dem Niger di gagner foofu le meilleur c'est lui c'est avec lui kon donc am na lu mu def ci làmb ba làmb egg fi tey ji bu nu demee bay tiitaru toog fi nu toog kon ñu ngi lay ñaanal sa làmbi dimanche ji ñu ngi woo képp kuy mbër
képp kuy amateur toute la presse am nañu bis mooy dimanche am nañu bis c'est le 19. le 19 képp kuy amateur te bëgg làmb ñëw nga seetaan si Ada Fass ak Eumeu Sène mu di drapeau président Alioune Sarr heureusement Eumeu Sène parce que Eumeu Sène lu mu am ci Afrique rek kii la ko àndal kon ñu ngi joxante kon paala du hasard de Eumeu Sène bëre bis bi du hasard ñu tudde ko président Alioune Sarr ku ko def Gaston Mbengue lay tudd parce que kii li mu def bàyyee ma tax mu def kon yàlla nañu ci yàlla yóbboog jàmm dimanche ñun ñëpp ñu ñëw teew ñu seetaan Eumeu Sène Ada Fass que le meilleur gagne jërëjëf la presse